للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد يعينني على الصواب سمد بجاي خير الخلق نعم الجيد. ki ñu taxawal nag moom moo di jëwriñu fondation soppey Serigne Saliou Mbacké bi yëpp ak jeune bu mu ci mën di doon moom moo nekk lii di jëwriñ bi mu di soxna Fatima Ndaw dañu koy daal di jébbal kàddu gi mu nuyoo ñu soobee moom ci liggéey bi la di fondation soppey Serigne Saliou ana lu ko waral asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna Fatima. maaleykum salaam. soxna loo si lii nii a'uuzu billahi bismillah inna wali yàlla jërëjëfati Serigne Saliou ginnaaw bi ma sant yàlla juru si yonent bi maa ngi sant samay ñaari waajur yi nga xamante ne ñoo ma bàyyi tey ba mu ñëw fekkee bés bi di nuyu bépp membre bi nga xamante ne mu ngi ci biir fondation sopp Serigne Saliou di ko jiital nuyoo gi jëwriñ Ibou Laye mu wasaare ko ci mbokku taalibe yëpp di ñaanal di ziar bépp mbokku taalibe bi nga xamante ne kat teew na fi maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax fondation sopp Serigne Saliou nag dañoo nekk ay ndaw yi nga xamante ne kat seen bëbët mooy liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ñu nekk ay xale parce que boo xoolee man mii nii xale bu ndaw laa daal di jiite mbooloom yëpp loolu yëpp boo ko gisee mooy waral ni que suñu xol yi ak suñu jëf suñu lépp Serigne Saliou la ñu booloo nag xamante ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux mooy li nga xamante ne fay na ci gis lu nekk ndaw yi di ko jëfandikoo ñun nag ndaw yi saalixaat yi ñu jëfandikoo ko ci fànn bi nga xamante ne kat mooy liggéeyal Serigne Saliou waaw kon nag tey fondation sopp Serigne Saliou doxali na mag lépp liggéeyal Serigne Saliou la fa Serigne Saliou nekkoon ñu nekk fa ànd ci sëñ Cheikh Saliou Mbacké fondation bi nag am na ay rencontre générale nga xamante ne kat chaque année benn zone moom moo koy aye comme 2018 duñ ko njëkkee def waa zone 2019 duñ ko njëkkee def waa zone Dakar man mi nga xamante ne maa nekk jëwriñ ba ñu ñoo ko aye woon waaw 2020 bi tamit ñu bëggoon ko mais xam nga ak mbas mii nii moom moo ñu ko empêché en plus tamit fondation bi day def ay don ay weeru koor bu jotee lu si mel ni wàllum ndogu mi dañ ciy dox lépp li nga xamante ne daal wàllum social la fondation bi da ciy dox xanaa ñu wax leen rek réseaux sociaux yi fànn boo ko bëgg a jëlee rek am na fa tey jii boo ci bëggee defaru da nga ciy defaru boo ci bëggee baax dañ ciy baax te ñun tey dañoo nekk ay ndaw yi nga xamante ne war nañoo am beneen mentalité am beneen xel xam ne kat àdduna bi dara desatu fi lu jaamu yàlla roy ci mag ñu baax ña xam ne kat ñoom ñoo fi nekkoon te fañ tegoon seen tànk ñu waruñu koo teggi benn yoon ku ci mel ni soxna Jaara Buso dafa war a nekk référence ci ndaw ñi léegi mais jamono jii ku nekk yaa ngi koy jëfandikoo nu la neex nag mais ku nekk mu ngi say jëfandikoo loo xamante après ëllëg dina la jariñ say njaboot jariñ say waa kër jariñ ñëpp daal xanaa di leen soññ rek wax leen ñu gën a jàpp xam ne fondation sopp Serigne Saliou famille la comme ni ma koy faral di waxee tout le temps laxasaay nu ñu niroowee nu leen war a mel jàppante bëggante ba tey jii ku ñu gis naw ñu di leen wax rek tamit nag dinañ gën a jàpp daal tey jii nii fondation bi ñi nga xamante ne ñoo soxna yi ñoo ko jiitee macha allah dañoo nekk benn kon ñoom ñi nga xamante ne kat ñoom ñoo topp si ñun dañoo war a nekk benn buñ la digalee nga bàyyi buñ la digalee nga def buñ la teree nga bàyyi waroo nekk ci lenn lu nga xamante ne kat boo xoolee say jëwriñ say royukaay nekkuñ ci yow da ngaa war a nekk ci li nga xamante ne kat sa jëwriñ ci la nekk may lancé waale appel rek pour ñi nga xamante ne kat ñoo bëgg a bokk ci biir fondation bi parce que fondation bi boo ci bokkee da ngay defaru man mii tey macha allah boo xoolee lu bëri dañ koy wan ginnaaw jël suñu temps lépp dëgmal ko sëriñ bi waaw di leen woo nag di leen wax ne ku bëgg a bokk ci fondation bi rek am nañ ay page Instagram am nañ page Facebook foo tapé rek incha allah di nga jot waa fondation sopp Serigne Saliou bu dee bépp zone nga bëgg a bokk dina la orienté ci zone ba nga bëgg a dem nga bokk fa parce que ñu ngi ci 25 zones loolu lépp taw feex Serigne bi la nañ koy sant Serigne Saliou bu baax a baax a baax jërëjëfati Serigne Saliou xam ne gis nga lii lépp mbiri Serigne Saliou la du ñun sëñ bi moo ko def ndax jiite yombul kon suñu jiitee ba mu toll fi te amuñu benn échec rek mën na ne lépp Serigne Saliou la liggéeyal waaju baax nag moo mel noonu nekkul na yow yaa ko def moom moo topp ci sa ginnaaw di la boox moo tax lu mu ci mën a doon rek delloo lépp sëriñ bi te xam ne ñun leen am dafa jafe ndaw yi liggéeyal Serigne Saliou yombul kon suñ ko amee ba egsi fii waruñ duñ sant rek doyul ñun nag bu ñu tegee ci cuisine bi dañ koy sant sëriñ bi ndax nekkul ne nen toll la ñoo fi gën a xeebu gën fee tuuti ñoo fi gën a néew xew-xam tamit mais xëy na sëriñ bi moo ñu tànnal boppam kon ñun am na fu ñu egg ci sëriñ bi surtout nag barab bi ñu koy defee muy barab bu tedd ku ñëw fii tey xool yëpp sedd na fii am na ñoo xam ne bu ñu juddoo ba tey mosuñu fay teg seen tànk tey ku fi ñëw rek war ngaa am ne beneen melokaan boo xam ne si comme yaa ngi jàkkaarloog sëriñ Saliou ndax nekku fi nag ci zaahir waaye mi ngi fi ci baatin te mi ngi ànd ak mbooloo mi
di kontaan bu baax nag ci mbokk taalibe yëpp yi ma ko àndal wax dëgg yàlla neex nañoo boot déggal nan ma bala maa def dara sax ñu ne ma seen bu da ngaa sonn toogal ñu def ko loolu yéene rek ak fas-fas moo ko am gis nga maa ngi taxaw ne ñu ngi sóor te xaaruñu ma ci dara kon nga xam ne si lépp fas-fas la ak jëme sëriñ bi di ñaan ñu yàgg koo def ay ati at ñu dem ba suñuy sët ak suñuy sëtaat di ko def ci baak sëriñ Saliou waaw mën nañ moom bi ñu xëyee gis nga démb fi lan yendu togg ay añ togg ay reer tey tamit bi ñu xëyaatee noonu ñu ngi ci 25 mën a nii guddi gi tamit xam naa noonu leen koy doxawaatee rek waa service ñu ngi fi ñëpp a ngi fi liggéey moom ku nekk ak fa nga jàpp rek di bernel gan yi ndax ku la wuy si yombul xëy na lépp ñoo bokk liggéey bi mais tamit ku la wuy si war nga koo accueillir jox ko mu lekk ba suur naan ba mandi jàkkaaroog sëñ bi ziyaare dem ñibbi ci jàmm ak salaam loolu rek lan leen di ñaanal ñun ñëpp. koy dunde mooy képp ku ñëw macha allah am nañ ay médicaments yoo xam ne nekk na à notre disposition yoo xam ne moom la ñuy jox ku ci nekk selon li la dal bu ñu demee nag ba nga xam ne mënuñu koo prendre en charge am na ambulance boo xam ne mooy jël maladie di leen yóbbu ci hôpital Janatu wala Ndaamaat waaw noonu lañ koy defee ku ñu bind sa tur recensé la daal di lay jox garab bi baax si yow bu fekkee dañ lay samp bitee tamit ñu teg la fii selon suñuy moyens. organisation fondation Sope Serigne Saliou moom mënees na ni ay ndaw lañ yoo xam ne sëñ bi dimbali nañu ci benn côté ba neex na ñoo waxtaanal ba organisation bi du laaj yenn coono yu métti ni ñu organisé woon rek mooy fondation bi dafa yaatu mi ngi ci 25 zones ñun nag lañ jiital teg na ci bopp bi donte matewuñ ko sax ñu nekk jëwriñ organisation F3S national international léegi nag ni ñuy waxtaanee di ci coordonné mooy dañu am benn groupe WhatsApp bu ñu tuddee organisation F3S daanaka foofu la ñuy nase di ci waxtaan ba ci biñ jubee ziar beeg ba bisub tay bi nii may waxee yow nii démb rek ñu ngi ci doon waxtaan ñun war a organiser woo bis bi mi ngi nekk ci maanaam daal lu taw féexe daal am nañ ci mbégte bu baax nag waaw am nañ mbégte bu baax ci organisation ba niñ ko bëggee woon daanaka amee nañ noonu lépp di ñaan yàlla nag sëñ bi gën ñoo dooleel gën ñoo teg loxo rek ba lépp loo xam ne sumb nañ ko rek ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin waaw ñi topp sama ginnaaw nag moom xëy na bu dee jëwriñu organisation yi nekk ci yeneen zone yi moom mën nañ ni sax méttiwul ndax ñoom ñëpp wax dëgg fa yàlla damay dem sax daanaka mën naa maa ci gën a doon xale ñin ma boolee ñoo xam ñoo nekk sama ginnaaw mën naa ni bu dee mag naa ci nit it du lu bari neex na ñoo waxtaanal damay rus sax di leen def loo yenn waaye lépp rek mbirum sëñ bi la sëñ bi mooy tànn xëy na njiitam teg ko ca kanam léegi nag xëy na loolu luñ sëñ bi cërale ba ñin ci waxtaanal ñëpp rek lépp lu leen wax rek ci anam yu ñu ko bëggee daanaka ci anam woo lañ koy defee ñuy am ak mbégte bu baax nag di leen wax ñu gën a taqaan laxasaay gën a féddaliwaat diggante yi gën a jàppantewaat gën a góorgóorluwaat te xam ni fondation bi fu mu yegg tey ji mën na ni ba nit ñi di ko naw rek organisation bu rafet lañ ko mën a nawee organisation moom fu mu amul fu ne rek jàpp na ni dara mënu faa jaar yoon ndax yoonu mu ren ku ñu naw rek ci organisation la ñu nawee ak genn kàddu kon nag ñi ngi ñaan waa fondation bi yëpp rek ñëpp ñoo xam ne ñoo topp suñu ginnaaw rek ñu gën a góorgóorluwaat gën a mën a waxtaanaat gën a jubluwaat liggéey bu baax a baax te xam ni tàmbaleegul ndax dañoo fas yéene liggéeyal Serigne Saliou mi ñu suñu borom booleel ba bañu laa ko suuf. waaw xam nga maanaam dañ naan doomi Bawal miin na ndaje loolu la ñuy wax ndax amaana boo juddoo fii ci Bawal rek daanaka miin nga màggal te màggal bis bu ko gën a rëy amul fi mu ne nii ci jamono. waaw ndax boo xoolee ñi fi nekk ñëpp ay xidmakat lañ. ndax depuis ñu jàppi bis bi ba léegi gars yi kenn toogul ñi ngi xëy ñi ngi gont nekk ci bis bi man mii di wax ak yow daanaka lu man ñeenti fan a ngi nii wàccu ma demuma sama kër lépp maa ngi ci liggéey bi amaana li ko waral mooy cofeel gu ma am ci fondation bi ak bëgg gu ma bëgg liggéey bi loolu rek moo ko waral waaw xanaa di soññi sama bopp di soññi mbokk taalibe yi di soññi ñi nga xam ne nii tamit ñooy waa fondation Sope Serigne Saliou Son Bawal di leen xamal ne maanaam ku gis lii rek tey xam ne maanaam liggéey bi day door a commencé des na lu bare ci kanam ndax soo ni ñëw bari na lool mais ñu toog te ñëwuñu bari na ndax jamono moo ko laaj. waaw ñu gën a takkaat laxasaay yi xam nga di déglu kàddu sëriñ bi nag ndax amaana kàddu yi mi ngi ko jëmale ci diggante jaxasoo soxna yi ak góor yàlla yi amaana loolu ndax boo xoolee Serigne Saliou danaan def sax ay kees wanaw soxna yi wanaw góor yàlla yi kon muñ demee ba tey Serigne Cheikh ubbi keesu Serigne Saliou gi dalal ñu fi walbatiku waa dañuy soññ ci diggante soxna yi ak góor yàlla yi kon ñun war nañoo soppi aw doxin xoolaat bu baax nit ñi doxee ndax amaana am murid day ndigal rek la war a wéyee te yaakaar naa looy xuntawoo ci àdduna am ko àllaaxira la war a gënal waaw te yaakaar naa ñun am nañ Serigne Saliou ci jamono
kon am ko yowmal xiyaam dong nga ñu desee te yowmal xiyaam lañ ñu ko fay may mooy topp ko yaakaar ko gëm ko ak wóolu ko waaw yaakaar naa mbokki taalibe yi kàddu yi ñu fi dégg ku nekk da nga ko jëfee bi ci des mooy di ñaanal sama mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñëwuñu waaw yéen a ji ñu amoon suñu borom mottali ko waaw di ñaanal ñi nga xam ne nii muy suñu jëwriñ Moustapha Anne mi nga xam ne daaw wàccoon na fi waaw suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana waaw ak ñëpp képp koo xam ne nii rek jiitu nga waaw te waajal màggal gi nag muy bis boo xam ne maa ngi ciy woo mbokki taalibe yi zone Bawal waaw première safar ñun dañ ko war a def fii ci jumaa ji barabu Serigne Saliou muy nekk bés boo xam ne woo nañ ci ñëpp rawatina Darou Marnane TV yéen moom Serigne bi dañoo boole te boobaak léegi dara ñawut waaw di leen ñaanal ci kàttanu Serigne bi ak man-manam ak dooleem ngeen bokk ci son yi gën a kaw